ñu teelu xam naa dama koy mbëmbëstal comme damay bañ ëllëg bàyyi na ma gars yi waxoon nañ la bàyyi damay bañ ëllëg bàyyi na ma gars yi waxoon nañ la jàngal ñu nga bañ yaa ngi yoroon sama téere bi waaw su ko defee lettre bi nga xam ne moo nekk ci bopp Jawaahir Rasaa'il lettre bu am solo la lettre boo xam ne képp kuy taalifee ne ci tarbiya surtout nag jëm ci yàlla bëgg a xam noo mel ak yàlla war ngaa yittewoo lettre bii waaw su ko defee damay tàmbali rek ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bàyyi nuyu na Seydi Mouhamadou Moustapha ibnu Thierno Thiam ba pare ne ko li ci topp nag ci gannaaw nuyoo bi al i'laamu bi anna qad ataani rasuluka maa ngi lay xamal ne sa ndaw li maanaam ki nga yónni agsi na ci man waqaftu ala maktubika teg naa samay bët itam ci sa leetar bi wa farixtu bihi kontaan naa ci wa inni stawdi'uka allaha maa ngi lay dénk yàlla alladi yàlla bi nga xam ne laa tadiu wadaa'iuhu ay ndénkaaneem du sànku léegi nag mu ne wa usika bi taalluqi alqalbi billah dégg nga bàyyi ne maa ngi lay dénk nga aj sa xol bi ci yàlla wa usika bi taalluqi alqalbi billahi fi saairi xarakatika wa sakanatika maa ngi lay dénk nga jël sa xol bi aj ko ci yàlla ci say yëngatu ak say dal maanaam ci zaahir ak ci baatin ci booy nelaw ak booy yeewoo ci booy lekk ak booy naan ci booy jëflanteeg boo jëflantewul yépp na nga jël sa xol bi aj ko ci yàlla xam nga lii xóot da jëfe na itam waaye da nga gis lu ko gën a xóot lu ko gën a jëfe dana yomb ci kañ dana yomb ci taalib bi kañ mooy bim jaayantee fas yéene ànd ak ku am ndigal ci kër Cheikh Ibrahim Niass su waa mbiri dafa yomb ci moom bàyyi na ko nag fa kun lillah na nga nekk ñeexal yàlla fa kun lillah xam nga léegi bayt biñ fi tudd léegi bi may waxtaan bu njëkk wax naa bàyyi daf ne xir liya saxban fudala wa xir li min kulli shay'in xayrahu lu mu ci teg fa kun li gis nga fa kun lillah bàyyi radiyallahu anhu cax na firi na benn cax bu yéeme boo xam ne Cheikh Abdul Qadir Jilaani moo ko waxoon bi mu amee fatu ci yàlla mulki akbaru min mulkillah sama nguur a gën a màgg nguur ak yàlla pourtant lii ngay gis wahaabi yi wax nañ ko ci lu nekk wahaabi yi wax nañ ko ci lu nekk takfirloo nañ ko ndeg wax ji mais Cheikh Ibrahima firi na ko firi bu rafet bàyyi daf ne comme yàlla moo ne man kaana lillahi yonent yàlla Muhammad moo ne man kaana lillahi kaana laahu lahu bàyyi ne ku nekkal yàlla yonent bi ne ku nekkal yàlla yàlla nekkal la kon ki Abdul Xaadir bu nekkalee yàlla yàlla nekkal ko su boobaa moom fu muy nguuroo mooy ci yàlla ci boppam yàlla fu muy nguuroo ci mbindeefam mi te yàlla ëpp nguuram gi kon kay sama nguur gi ëpp nguur ak yàlla gi loolu rek lay firi kon nag fa kun lillah bàyyi ne ko na nga nekk te yàlla tax gis nga bul déglu lettre bi nii rek foog ne bàyyi waa ji lay waxat su dee loolu la lettre bi jàng ko du am benn njëriñ jàppal ne yow la bàyyi di waxat ci lettre bi fa kun lillah na nga nekk te yàlla tax na nga nekkal yàlla man kaana lillahi kaana allaahu lahu mooy nit ko li ma wax léegi ku nekkal yàlla yàlla nekkal la signal li si nag def na fi itam benn nukta bu am solo man kaana lillahi kaana allaahu ku nekkal yàlla au lieu que kaana allaahu lahu waaye kaana allaahu ku nekkal yàlla rek nekk di yàlla loolu nag wax ju xóot la itam mu ne ko nag wa axrij na nga génnee jami al xalqi min muamalatika lil xaqi na nga génnee mbooleem mbindeef mi jami al xalqi la ko wax na nga génnee mbooleem mbindeef mi min muamalatika lil xaqi ci jëflante bi ngay jëflanteeg yàlla mbooleem mbindeef mi laa wax am na benn aarif dafa wax ne maanaam nit ñi ñeenti catégorie lay koo xam ne mooy man yuaamilul xaqa bil xaqiqati wa naasa bil xaqiqati mu ne fa huwa zindiq kooku zindiq la zindiq mooy koo xam ne zindiq mooy majnun rek soo ko bëggee xam zindiq ak majnun benn rek mooy koo xam ne amalul digal yeeg tere yi frontière kooku mooy zindiq lu ko neex def lu ko neex wax aarif bi def ne man koo xam ne dafay jëflante gi yàlla ni muy jëflanteeg mbindeef ñi maanaam man yuaamilul xaqa bil xaqiqati wa naasa bil xaqiqati mu ne fa huwa zindiqun
maanaam ci xaqiqa la jëflanteeg yàlla waaye ci xaqiqa la jëflanteeg nit ñi kooku zindiq la la wax mu ne dara amul dégg nga lépp yàlla julli woon naa ca kóosi waroon naa ca kóosi waxi caaxaan yooyu ca ësal ak yooyu wax yooyu loolu mais man yu aamilul xaq bil xaqiqati wa naasa bil xaqiqati mu ne fa huwa zindiqun kooku mooy bu njëkk mu nekk ci topp nag mooy man yu aamilul xaq bi shariati wa naasa bi shariati fa huwa sunni koo xam ne moom sharia lay jëflanteeg yàlla waaye sharia lay jëflanteeg mbindeef mi kooku niveau am baax na waaye sunni rek nga koy tuddee sunni mu ne nag koo xam ne man yuaamilul xaq bil xaqiqati wa naasa bi shariati fa huwa suufi koo koy suufi koo xam ne dafay jëflanteeg yàlla ci xaqiqa waaye jëflanteeg mbindeef mi ci sharia kii nag mooy suufi te suufi dégg nga mooy ki ñu soxla parce que bàyyi na ne suufi soo ko bëggee xam tasawuf bàyyi daf ne ibadatun wa zahadatun wa maarifatun ñetti yi mooy tasawuf bàyyi mu ne képp koo xam ne wootee tasawuf te ñetti yi dañuy wut ci yow xam ne da ngay fo da ngay woote lu dul dëgg su ko defee nag kon bàyyi na ko na nga génnee mbooleem mbindeef mi ci jëflante bi ngay jëflanteeg sa borom mu tegal ko ci lu yéeme wa nafsuka min jumlatil xalq te booy génnee mbindeef mi sa digganteeg sa borom bul fàtte waale sa bopp bul fàtte waale sa bopp kon xam nga nit ki war naa jéem a ràññee moom mooy kan ak luy boppam maanaam yow yaay kan ak sa bopp xam nga ñaari mbir fi nekk na nga génnee mbooleem mbindeef mi sa digganteeg sa borom waaye nañ ci boole waale sa bopp sa bakkan bi wa nafsuka min jumlatil xalq qulillah tumma darhum fi xawdihim yal'abuna mu ne na nga appliqué aaya bi la ko bàyyi wax na nga appliqué aaya moo tax mu tëb rek wax ko wax ji rek indi aaya bi loolu mooy na nga dundee ni aaya bi tëddee mooy sa lépp na nekk yàlla waxal yàlla rek mbir yi fi lañ ko laayu bëggal yàlla rek mbir yi fi lañ ko laayu toppal yàlla rek mbir yi fi lañ ko laayu qulillah tuma darahum nga bàyyi gaaya fi xawdihim yal'abun bàyyi ñi nga xam ne nekkuñ ci yoon wi nga nekk ñoom ñu dëkkee foofu dégg nga yow nga nekkal yàlla léegi nag mu ne ko qad alimta xam nga wér na la péng anna allaha ne yàlla jaala al ishtigaala bi gayrihi xawdan wa laib mu ne ko yow xam nga dëgg-dëgg ne maanaam dox ci lu dul yàlla yittewoo lu dul yàlla dégg nga ñàkk yittewoo yàlla mu ne ko bàyyi ne ko caaxaan la ak fo képp ku yittewoo lu dul yàlla di ci dox yaa ngi dox ci caaxaan ak fo qad alimta anna allaha jaala al ishtigaala yàlla moo def yittewoo lu dul moom muy xawdan wa laib maanaam pour ci caaxaan ak fo wal yakun laka cheykhaani bàyyi na ko na nga am ñaari sëriñ na nga fexe am ñaari sëriñ cheykhuka fi zaahiri sëriñ boo xam ne ca sëriñ sa sëriñ lay doon ci zaahir ij'alhu alkitaaba wa sunnata na nga jël alquran ak sunna def ko muy sa sëriñ ci zaahir waaye wa cheykhuka fi lbaatini cheikhuna ahmad tijaani cheikhuna ahmadu tijaani radiyallahu anhu dégg nga su fekkee da nga jël lim ko njëkk a wax ne que wal yakun laka cheykhaani cheykhuka fi zaahiri ij'alhu alkitaaba wa sunnata su fekkee da nga jël ij'alhu bii nii nga indi ko fii kun su boobaa fii da ngay nasab yii waaye su fekkee da ngaa wax rek comme wal yakun laka cheykhaani cheykhuka fi zaahiri ij'alhu alkitaaba wa sunnata wa cheykhuka fi lbaatini ij'alhu soo ko indee foofu kun cheikhana ahmad tijaani wala boo ko fa indiwul nga ne wa cheikhuka fi batini huwa cheikhuna ahmad tijaani radiyallahu anhu ñaari sëriñ ngay am sëriñ bi ci zahir lay doon mooy alquran ak sunna sëriñ bi ci batin lay doon mooy cheikhu tijaani est-ce que dégg nga fi yonent Yàlla Muhammad déggoo ko fi de mais pourtant mu ngi fi voilà pourtant mu ngi fi mais déggoo fii mu ne ko sëriñ bi daf nekk sëriñ bi ci zaahir na nekk alxuraan ak sunna sëriñ bi ci baatin na nekk Cheikh Tidiane Chérif léegi nag ana yonent Yàlla Muhammad fii nii alxuraan ak sunna mooy yonent Yàlla Muhammad alxuraan ak sunna mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa huwa maaka daa'iman Cheikh Tidiane la ko wa huwa moom Cheikh Tidiane maaka daa'iman foo mën a nekk mu ngi yow fal wasaa'ilu wasaa'ilun faqat bàyyi ma ne ko wasila mooy li ngay jokk pour li ngay jàpp pour àgg ci fa nga bëgg a dem mooy muqaddam yi ay wasaa'il lañ dégg nga alquran mii ñu jàng nii
wasiila la pour ñu àgg ci yàlla hadis yi wasiila la pour ñu àgg ci yàlla mais yonent Yàlla Muhammad sax wasiila la pour ñu àgg ci yàlla kon ñun suñu te yëpp mooy qulillah thumma zarhum fi xawdihim yal'abun loolu mooy wax ci objectif bi yëpp loolu la waaye nag danañ fi jël yonent Yàlla Muhammad teg ko fii jël fi Cheikh Tijaan teg ko fii jël Baay teg ko fii jël alquran lépp jël mbaax ak lépp teg ko fi loolu lépp ay wasaayil la bàyyi ne ko na nga yeewu ci xam ne fal wasaayil faqat wal muraadu ma qultuhu laka muraad bi yëpp mooy li ma la njëkk a wax li mu ko njëkk a wax mooy fa kun lillah waxaat ko ne waxri jamil xalqi min muamalati lil xaqi yooyu mu ko njëkk a wax mooy loolu la ko bëgg a fàttali ci wax bi mu ne ko nag waxtum sirraka am na solo mooy na nga nëbb say mbóot na nga nëbb say secret dégg nga am na feneen foo xam ne sax daf ne ko daf ne na nga nëbb say mbóot donte sax ya aju ci àdduna la xam nga kon boo déggee wax ji mu ngi lay nëbbuloo ñaari mbóot mooy mbóot yi nga xam ci wàllu yàlla na nga ko nëbb bu la waxee rawatina yi ci kii mooy dañ ko pénaliser da ngay foog ne saa yu ma war a dem rek wax naa nit ñi damaa war a dem déedéet duwul saa yu war a dem day wax nit ñi da ngaa war a dem dégg nga kon léeg-léeg dina nëbb say mbir si naa ma daan wax man katama sirrahu malaka amrahu wala kaanal xiyaaru bi yadihi waaw boo nëbbee say mbir moom ko boo ko nëbb ñeneen na koy moom man naa am sax mu àgg ci sa mam moomal la su boobaa nag làmbaay ñaaw waaw su ko defee mu ne na nga wat fun maa awlaaka allaahu bihi min sirri rububiyatihi mu ngi ni na nga suul dégg nga na nga rob li la yàlla may ci ay mbóot dégg nga ci mbuuti xadara yàlla bi xataa yuzhiraka allah ba yàlla feeñal la mooy na nga lépp lu la yàlla may ci yàlla na nga ko nëbb mais xoolal tey da nga gis koo xam ne nii moom dafay gaaw a wax li ko yàlla may te loolu lañ fi gis maay taxaw fi di wax maay nangam ku ñëwut ci man nangam yow bàyyi ne na nga nëbb li yàlla may ba yàlla feeñalal ko boppam yow nga ne mukk na feeñ ah wala na ko ñëpp nangu buñ ko nangu ku nanguwut nga ne ci nangam te bàyyi ne na nga nëbb mbuuti ah na nga nëbb li la yàlla may ah ci xadara yàlla bi ba yàlla feeñal la fa innahu man bàyyi ne man tasaddara lil mashaqqati qabla wujudi al idni min allahi dayaa diinahu wa dunyaahu waftadaha bayna abnaa jinsihi bàyyi ne képp ku tëll rek di wooteeg cëriñ maanaam yow amagoo ndigal di wooteeg cëriñ balaa ngaa am ndigal sax yow commencé nga woote si pourtant loolu lañ fay gis yow kenn joxagul la ndigal nga xëy rek ne yow sëriñ nga bàyyi ne ku def loolu xamal ne kooku sànq na diinaam sànq na addunaam te itam gàccewu na ci biiri bokkam mooy yaa ngi woote lu du dëgg bala ngaa xam ne da nga am gàcce mooy bés yawma tubla saraa'iru maa lahu min quwwatin wala naasir bés boobu noonu nga xam ne lépp ay feeñ li nga doon nëbb yëpp day feeñ waaye ñëpp dañ xam ne diw moo mën a gàcc nekk la mu doon wax du dëgg waaw loolu nañ ko moytu boo rusut ci àdduna sax da nga rus ëllëg àllaaxira parce que bés ba mooy bés ba nga xam ne yawma tubla saraa'iru bàyyi bi yàlla daf ci teg ne wa maa lahu min quwwatin wala naasir bés boobu amul ay dégg nga ay capacité wala doole ju la ciy génne wala pexe wu la ciy génne wala ndimbal gu la ciy génne déedéet yàlla léppay feeñ su boobaa mu ne wa in abharaka allahu fala maania li ataihi bu fekkee ne yàlla daf laa feeñal waaye dëgg-dëgg loolu ak may la goo xam ne ni dara mën a koo teree ñëw su dee daf laa sàkk def la ngay ko war a feeñ loolu may ak yàlla la kenn mënu ci dara dafay foofu mu am wala yakun dégg nga mu ne walakin xubba duhuri qabla ibaanihi yaqtau duhura lima fihi min xabdi nafsi bàyyi ne xamal ne bëgg a feeñ te feeñ jotagut daf lay teree feeñ lu tax ndax ci rek bakke na ci ne ndax bakke na aye jamono bakke na aye xam nga ñaar ñoo fi nekk di aye mooy bakkan beeg ruuxu gi rek waaw bu ruuxu gi ayee loolu nuura lépp nuuraani lay doon mais bu bakkan ayee mbir yi lépp dul maan yee lay doon suba doo jomba fen doo jomba naxaate doo jomba wuruj doo jomba tappale doo jomba dóor marto doo jomba trian maanaam parce que ci dul maan yee ngay dox sa bakkan moo ayee te bakkan an nafsu ka tifli in tahmilhu sabba ala xubbi ridaa'i wa in taftimhu yanfatimi loolu la bu sëy di wax su ko defee nag bàyyi na fa in axfaaka allaahu bu la yàlla nëbbee fal xafaau xayrun laka xamal ne yàlla moo choisir nga nëbbatu parce que looloo gën ci yow loolu la bàyyi loolu la bàyyi wax bàyyi ne bu fekkee daf laa codé nëbbu la waaye yow daa loolu moo gën ci yow moo tax def loolu ida talabta maqtaban adimta fa dairahu yadri wa ma darayta
bàyyi ne boo toppee ci soxla di ko wuut ba sonn jotoo ci waaye li nga war a xam am na hikma bu fa nekk mooy am na lu laxasu ca soxla booba yàlla xam ko te xamoo ko bëggum la bëgg moo tax mu bañ la caa mu bañ ko jot ca xam nga loolu hikma la waaw dañu wax ne yàlla lu mu la xañ rek hikma nga foofu léegi nag mu ne wa in adharaka fa huwa xayrun laka ba tey su la yàlla feeñalee nga nekk ko feeñ ku ràññeeku loolu ba tey yàllaa ko dogal mais yàlla la foofu dafay am wa man araadal xafaa fa huwa abdul xafaa bàyyi na nag képp koo xam ne yow bëggoo feeñ bëggoon na butu waaye yow dégg nga yàlla rek nga bëgg xam nga dafa njëkk wax fii ne képp koo xam ne yow da ngaa bëgg a feeñ yow jaamam feeñ nga képp koo xam ne da ngaa bëgg a nëbbu jaamam nëbbu nga wa man lam yurid illa ma araadallahu fa huwa abdullahi xaqan jaamel dëgg mooy koo xam ne bëgg lu dul yàlla bëgg kooku mooy abdullahi dégg nga fa la aarifu wax ju am solo la wax ji nii bàyyi wax fii nga xam ne daanaka ñaata baat la benn ñaar ñetti ñeenti juróom benni baat daanaka li bàyyi wax yépp mën nga ko tënk ci baat bi fa la aarifu bàyyi ne aarif xam nga aarif mooy ki ci maa gën a xam yàlla bàyyi nangam coori boo bëggee xam aarif mooy kan taarif bi ko bàyyi def fii loo dajeeg moom feneen wala boo wax ji gudd dafay dellu fii bàyyi ne fa la aarif ñu ne ko mooy kan mu ne man taraka mooy koo xam ne bàyyi na muraadaati yi ay bëgg-bëggam li muraad la xaq ndig bëgg-bëggu yàlla su fekkee ne ba léegi yow mën a koo baax say bëgg-bëgg ndig bëgg-bëgg yàlla nekk goo aarif billah loolu nag ci zahir da koy wane maanaam ñu nodd allahu akbar léegi beneen soxla taxaw allahu akbar taxaw duñu nit gëm nañ ne lii soxla yàlla bëgg-bëggu yàlla waaw benn mais ñu ñàkk gëm rek génn ci lislaam wala nga gëm ne lii bëgg-bëggu yàlla la léegi nag lii nii sama bëgg-bëgg bopp la foofu nag ngay xamee man ndax man dugg naa ci cadre bi dugg ma ci man nga cee dugg nag waaye nga jamono boobu noonu nga génn ci jamono boobu noonu maanaam nga génn ci tey léeg-léeg nga dugg ci léeg-léeg nga génn ci loolu nag léegi da nga war a bàyyi xel ci jamono bu nekk di natt sa bopp ci fii nii waqul lil haadi loolu daanaka amul solo ndax leneen lay wax kon li ñu concerné rek mooy dégg nga waxal haadi ne ko waqul lil haadi inni adintu lahu fi an yulaqinaka sirra ziyaara waxal haadi ñu ne haadi doomi baayam la doomu Alaaji Abdoulaye la dégg nga waxal haadi musala loolu ñu tuddee sirru ziyaara fa huwa thaalisul asraar yi gis nga boo déggee fa huwa thaalisul asraar yi war nga xam ne am na ñaareel am na bu njëkk bu la waxee ne boobu mooy ñetteelu mbóor wa fiihi l ismul xaas bi maqaami cheikh radiyallahu anhu war ngaa xam ne kon am na bu ko jiitu boo xam ne mooy ñaareel te fa la turu Demba nekk am na bu ko jiitu te mooy bu njëkk fa la turu Samba nekk mu door a ñëw tudd bii ne la moo ñetteel ne la fa la turu Paate nekk dégg nga xam nga yooyu yëpp lu ñu war a xam la su ko defee nag mu ne kon nag mën nuyul dégg nga alxalifa Habibullahi Seck na nga wa inni atlubu minhu addu'a as-saliha wa salaam asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi jégalu nag ci guddal gi